اللهم نور قلوبنا بنور القرآن. سورة القريش. بسم الله الرحمن الرحيم. ñu fas yéene ko jàng ndànk-ndànk. li ilaafi qurayshin li ilaafi qurayshi ilaafihim rihlata shitaa'i wassayfi ilaafihim rihlata shitaa'i wassayf. shadda bi dinañ ko liirale jàngoon nañ ko rihlatash ak sadda bi nañ ko wassayfi ilaafihim rihlata shitaa'i wassayf jàngoon nañ ko sadda yi ñu jaral ci rek falyabudu rabba na sadda bi nañ ci baabi haazal bayti falyabudu rabba haazal bayt. gis ngeen foofu ñu taxaw mu jëndal allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. jaaraat si incha allah jaaraat si déglu leen bu baax a baax a baax. suuratul qurayshi. bismillahi rrahmani rrahim. li ilaafi quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wassayf falya'buduu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. macha allah ñu yam foofu. doon faar nag leçon yi dañ ko war a mokkal.